di la jox sa wàccuwaay ba tax na rek ma àndandoo ak yéen ci seen plateau jamonoy tey ma fekk aussi ak Chérif Cissé Chérif maa ngi lay nuyu. aouzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamina soxna Aïda bu sëñ Babacar ñu ngi lay delloo nuyu bu baax. comme na ñu faral di wax rek nuyoo sunna la fay nuyoo farata la ñu ngi nuyu ñi nga xam ni ñoo bokk ak ñoom plateau bi te di nga leen dalal bi si kanam incha allah. du nuyu itam sunu téléspectateurs yi nga xam ñooy safoo di seetaan seen télévision Malikia TV. su leeru Maodo ak seen émission jamonoy tey. bi nga xam ne day ànd ak jamono te ñu koy dëppale ak diine saa su ne. suñu téléspectateurs yooyu ñu ngi leen du ñaanal yàlla jàmm du sàkk su ñoom ñaan ñu ngi ñaan yàlla itam yàlla ubbi suñu xol leeral suñu xel jubal suñu làmmiñ ba lépp lu ñu fi fas yéene waxtaanee incha allah. mu nekk njëriñ su askan bi. bi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu. jërëjëf kooku di Chérif Cissé may jaajëfal kii di Jantal Mara fi nga génn baax na de sa plan baax na. te dama triché de. altine Moustapha bi. kon baax na. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. maa ngi delloo ziar sant yàlla bu baax. l'enfant chéri de Saint-Louis. ah gaa loolu la yàlla dogal. alhamdulilah bi ni'matihi tatimu salihat wa tubarakul harakat wa tudaaful hasanat sayyiduna muhammadin bahjadul kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare istimdaat ya ni ñu koy defee toujours njiital si suñu xalifa général Serigne Babacar Sy ibnu Alaaji Mansour Bal Xawmi di ko ziare bu baax di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér waaye nuyu rakkam yu baax yi njiital ci Serigne Maodo Sy Moulay Abdou Aziz Dabakh mu yóbbaale mboolem njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick noonu la ñuy jàllee ba Arafat Gambia people dëkk yaa Seyda tey jege nga sama sëriñ bi Alaaji Habibu Touré fële ca Arafat nuyu waa Daaru Salaam di leen ziyaara bu baax a baax jàll ba Misra Sëñ Aliou Ndiaye moom mu ngi waajal le 24 décembre di ko ñaanal bu baax yan yàlla kàttanal ko ba mu fekkee ko ci barke alayhi salaatu wasalaam nuyu mbooleem xalifa généraux yi nga xamante ni ñu ngi fii Sénégal yaa jërëjëf waay ñi ngay jaajëfal bu baax kooku di Jantal Mara may nuyu aussi imam Maodo Gueye imam waaw salaamaaleykum maa ngi lay dalal ci Malikia waa yaakaar dalalaat sax asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu wax alhamdulilahi rabil alamin allahuma salli ala sayyidina muhammadin xuliqa min nuur wa huwa min nuur di nuyu mbokk téléspectateurs yëpp di leen ziyaara di leen wax ni ñu ngi waat tey fii ci leeru Maodo di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp lu ñu fi yëkkati di ko wax rek mën a jëriñ doomu aadama ndax ñi samp kër gi loolu lañ ci jublu tuddee ko leeru Maodo fas yéene ñuy def fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina waaye nag maa ngi nuyu waa Ndar gépp nag rawatina waa kër sëñ Maodo Malick Sall ak waa kër Alaaji ñoo gën a jub ak di nuyu Matar ak Cool yëpp di jaajëfal bu baax a baax suñu mbokk yi ñu ko bokkal fi mu toll nii xam naa ci kanam incha allah bu soobee yàlla imam ñu ngi lay jaajëfal sëñ Ahmed Fall maa ngi lay ziar bu wér a wér. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. soxna Aïda ñoo ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. di nuyu doyen Cissé. ak sëñ Babacar Jantal Mara. ak nekk suñu kanam di. imam Alhaji Maodo Gueye. di ñaan yàlla defal ñu jàmm. di nuyu tamit mbokk jullit yi nga xam ni ñoo safoo leeru Maodo ba di ko seetaan. di ñaan yàlla may ñu kendalu jàmm. allahumma amiin waay kon jërëjëf soxna Aïda. jërëjëf ñu jaajëfal aussi yaa Seyda temps yi dafa nekk Gambie maa ngi nuyu waa Gambie yëpp képp ku nga xamante ni yaa ngi foofu ci diwaanu Gambie maa ngi lay nuyu di nuyu aussi yaa Seyda di ko wax téléspectateur Malikia TV namm nañ la maa ngi lay nuyu bu baax ba tax na rek ñu dugg ci seen thème bi nga xamante ni moom la leen indil lundi ba jeudi incha allah tey nag ñu indi thème bi nga xamante ni moom mooy mandu mais balaa ñu ciy dugg damay bàyyi comme d'habitude rek Chérif Cissé mu dugg ci développé après ma tas kàddu gi. waaw jërëjëf soxna Aïda thème bu nu dëgmal su semaine bi su njëlbeen semaine bi mandu dafa nekk thème bu yaatu. am na ñett groupe yi nga xam ni WhatsApp la sama ay xarit la wala sama am di jàmm démb man leen nan ngeen ko mën a firee su tubaab kenn génnewul firi bi ndax mandu dafa nekk lu yaatu yóbbaale lu bare dafa mel na mandu sax dafa mel na bu ñuy wax diini lislaam mandu daf see jiitu su lépp mais mandu dafa mel na itam nu mu jiitoo su diini lislaam dafa am ay jikko yi nga xam ni ñoo ko laytaay mandu mooy maanaam buñ ko doon wax rek su firi bu gàtt ñoo xam mooy nit ku yem fa nga war a yem fa nga war a yem si sa bopp ak si nit ñi ak si yàlla suñu borom dafa mel ni sax di boo mënulee muñ doyluwuloo doo mën a màndu ndax wax su nit dafa neex jëw dafa neex jëw ak lekk dafa mel ni sax lekk dàq jëw
mais màndu su gis li nga xam ne da nga war a noppi nga bëgg si waxta noppi xeetu muñ la tiim ñam war see sore te xam war nga si am foofu war a yem xeetu doylu la itam lu Seydi Hadji Malick doon wax ni nga xam ne màndu ñoom mag ñi fa nu tegoon mbir mi ñun léegi teguñu ko fa Seydi Hadji Malick dafa ne boo tasanteeg jantal mara ni ko jantal mara gis naa la démb marché muusante bu Thiès nee na booy wut ku màndu ku ñàkk màndu nee na bul bàyyi kooku laaj wax ko ñàkkul sax ni waxul dëgg gis ku muy waxal jëwu ko gisoon na ko mais daf si war a màndu nga xam ni sëñ Babacar si bu sëñ Abdou Aziz si Dabakh nee na fen nekkul nga wax lu dul dëgg fen mooy nga wax dëgg te la ngay wax sa yoon nekku si pour te dire que ñoom fa nu tegee ñàkk màndu sew-sew bu rëy la màndu nag da nga koy xeex sa bopp bés bu ne parce que di nga bëgg màndu nit yóbbaale la su ñàkk màndu parce que nit dana la wax su nit nga dégg ko rek yow mu dégg jëw googu yóbbaale na la mu wax la nga tontu yow mu la wax yóbbaale la su màndu googu kooku day nekk xeetu bés bu nekk ci sa bopp nga màndu ci sa bopp suturaal sa bopp bañ a weer sa bopp wax loo xam ne yow sa yoon nekku ci nga xam ne mag ñi dañ doon wax ni booy wax ni dëgg sax da nga xool ñetti ponk yi xoolal ndax ka ngay wax dëgg yaa ko yilif walla laaj na la ngir nga wax ko walla la ngay wax sa yoon nekku ci nga xam ni kon màndu lu yaatu la lu bari ay sew-sew la bu ñu demee ba ci kanam daanu gën ko leeral incha allah. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal te nag thème boobu lañ leen indil muy màndu jantal lu nga xamante ni léegi lu jafe ci jamono ji la nit ñi dañ lay juger sans pour autant ñu xam la. ñëw moo ngi noonu daal màndu daal lañu indi tey. fa tabarakallah dañ lay juger sans autant que ñu xam la. voilà moom la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum di wax ni nit ki soo xamul philosophie am bul ko juger. dëgg la parce que il faut nga natt philosophie am ba pare. ba téye ko pekk ko nga mën ko juger tubaab yi dañuy wax ni il est bien plus beau de savoir quelque chose de tout que de savoir toute une chose lu nekk nga xam ca dara dafa gën nga fekk dara rek ak lu ndaw nga xam ko ca mais est-ce que war nañ ko war a mën a yaatal ndax fenêtre yi tubaab bi ubbi lu ne war nga ci mën a xam dara mais ci diwaanu nit ak nit ci wàllu maandu est-ce que amul côté bi nga xamante ni mën nañ la ci interdit dara damay wax ni ñàkk maanu dafa nekk ci ADN sénégalais. doy na waar daf ci taqrib. parce que bi ngay def jardin d'enfants sax maternelle ngay gis xale bu yore crayon di crayonné ne maîtresse tourné mu ne ko Amadou coloré wul Amadou mi coloré wul nga gis ni ci wàllu yar ci wàllu l'éducation sax. boo xoolee ki nga nekk sa waajur li mu am droit yar la ak ki lay jàngal dafa am ciru bàyyi social ci yow ci yooyu la ñuy commencer di dindee xale bi na ko noppil waroo wax lii concentré wul ci li nga war a def ci maandu nag kii dafa ma si gàgganti capitaine bu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum moom daf ni maandu garantie la jaaxaloon na ma lool nag mais si dimension spiritualité bi mu waxee parce que effectivement c'est tout à fait normal parce que capitaine Serigne Cheikh Tidiane Sy Serigne Cheikh Tidiane Sy bu Serigne Moustapha Sy boo xoolee ci ay waxam daanaka da koy codé lu bari te effectivement parce que trondoom Serigne Cheikh mooy waxee noonu ndekete bi muy wax loolu damay jàng alxuraan ba si yàgg rek gis si conflit agro-pastoral bi nga xamante ni moo amoon à l'époque diggante Souleymane ak Daouda ci xuloo bi nga xam ni dafay am souvent ci jote entre sàmm ak kiy bay kii ay juróom dafa ruut dugg ci toolu jàmbur Daouda di leen àtte lan la wax daf ni nañu jël gàtt yi fayee ko borom tool bi gàtt yi fayee ko borom tool bi Souleymane ne ko papa nañu xoolaat atte bi yàlla nee na fa fahamnaaha Souleymane ma déggloo loolu Souleymane atte bi te effectivement su Souleymane maandu woon àdduna tukki ci laa digg waxi capitaine bi
lan na ko wax bàyyi nañ xoolaat yëf yi xel nanguwul loolu man daal mu ne ko kon bu doon yow nan ngay def mu ni ko man de su doon man damay wax borom nag yi ci boppam mu ñëw arrosé tool yi kii borom tool bi di jël nag yi di rat meew mi di dundee ba fi mu yemoon ci naat ba mu toll fa borom nag yi jël nagam borom tool bi continuer toolam yàlla nee na maa dégguloo loolu Souleymane te bu si nooturoon aussi àdduna tukki kon maandu ci olof war nañ koo xoolaat bu baax a baax est-ce que ci lépp la ñu war a noppi ba si Zulayxa ak Yuusuf wastabaqal baaba wa qaddat qamisuhu min duburit bi mu ñëwee tamit aussi ba Zulayxa di wukkati illaa an yusjanna di jël Yuusuf di dugal prison bu maandu woon àdduna tukki parce que numéro 3 du régime à l'Égypte moo doon ku jote ak famille royale yaa tooñ luy sa àtte jël rey te Zulayxa mënul tooñ Yuusuf ci biir tooñaat ko fi mu protéger ko illaa an yusjanna moom la ñu nu fàttali toujours observation interprétation délibération analyse bi mayu fa sax buur bi di xalaat bay jël Yuusuf di ko rey moom moo yóbbu boppam tribunal moo àtte boppam boo dee observation interprétation délibération délibéré boppam jël Yuusuf ilaa asu janna dem dugal kaso ñu yaakaar ne du ko tëj lu fekk da koy sauver su ko bàyyi woon ñu rey ko jërëjëf ci niñ ko te daal fi nga ko fële fi nga ko génnee fi laa génnee tey macha allah parce que ayatun lisa surtout Yuusuf moom bëri na ay thème day jàngale urdu day jàngale état macha allah di jàngale thème société di jàngale ni waajur war a wax ak baayam bàyyi ni war a wax ak doom bàyyiwul dara nag di nuyu professeur Serigne Al Amin Kébé di magu Cheikh Ahmed Tidiane Kébé macha allah ci Qur'anul Fajri yi muy def macha allah bëri na orientation yoo xamante ni ñu ngi lay jaajëfal bu baax Imam Maodo. waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam. xam naa daf may permettre mën a dugg ci débat bi direct. ndax dafa dugg fu am solo. xam nga wax na sànq ni xam nga noppi sax bañ a wax nit dina noppi bañ a wax sax fekk ñàkk maandoo tax waxul. waaw. mooy yi mu tudd noonu. di nga bañ a wax nga ni tekku ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni booy noppi na jur yiw. booy wax na jur yiw. kay parce que tey boo toogoon da mujj yàgg rek nga gis sa doomu wujj di raam jëm ca teen ba nga noppi mu dugg ca toon ba mu dugg ca teen ba sa noppee ko waral te et pourtant man ngaa xaj ji wala nga wax ñu dem jëli ji ko wala oto wala moo tax noppi na jur yiw wax na jur yiw léegi nag maandu nag dafay ci côté bu ci nekk ci jëf ci wax arab yi dañ ni iza kaana al kalaamu kal unsa fa sakkatu huwa min zakarin nee na bu fekkente ni noppi jigéen la naka laa ci wax jigéen la noppi mooy jëkkëram ñu ne noppi mooy jëkkëram bu fekkente ni wax dañ ko méngale jigéen ñu ne noppi mooy jëkkëram ñu wax benn shaayir ni bi ko ba mu yégee ni réparé waxam réparé noppeem moo ko gën a yomb dégg nga de nee na réparé waxam mais réparé noppeem moo ko gën a yomb dëgg la loolu tax yonent bi daal di ku noppi mucc man sama tenn ja donc kon wax ci wàllu maandu yi xew yépp ñàkk maandoo ko waral yi xew yépp ñàkk maandoo ko waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jàngale ci ba def test ñi mu doon jàngal wax naa fii keroog ni yar na génération bi yépp dafa xëy bis rek wooy Seydina Bakrin Sadiq woo Umar Usmaan Aliyun ñu daje mu xëcc bunt bi tëj ne leen dafa am lu ma leen bëgg a wax li ma leen di wax nag yéen ñeenti rek laa ko wax bëgguma koo dégg feneen wax leen lim leen wax ñu tàqalikoo ñaalante dem ñu dem 2 jours 3e jour moo Seydina Bakrin Sadiq ñu ko yow day dafa am lu ma leen woo woon wax leen ko yéen ñeent wax ja maa ngi koy dégg ca marché ba Seydina Bakrin sax ñi tekk ci maandoom xool na Ousmane xamul ci moom loolu xool na Aliyun xamul ci moom loolu xool na Umar xamul ci moom loolu mu ne yonent bi kon da wax bi maa ko génnee dëgg la mu ne ko maa ko génnee mu ne ko mu ne ko waaw mu ne kon baax na woo Umar mu ñëw mu ne ko dafa am lu ma waxoon ak yéen fii dégg naa ko ci marché bi mooy mu ne tekk ba mu yàgg mu ni
Aboubacar du ko def Ousmane du ko def Alioune du ko def ñu ko Seydina Muhammad mu ne amu ne ko kon day man la rek ci ma wax ko mu def leen ba mu ñeent ñëpp mat mu wax leen ñu ñëw nag mu xam ni maanu te gëm doon wut ci ñoom am na ko parce que non seulement maanu du yem ci loolu dong mais nga sa nit ki sa xarit sa mbokk bi mën a doon buñ la waxee ci moom dara nga rafet njort ni defu ko dëgg la ni nga mën a juger sa bopp waaye luñ la wax ci nit nga ne attan na ko de maanduwuloo luñ la wax ci nit nga ne attan na ko maanduwuloo te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci doomam wax tudd nit mu ni ko gox ko mu génne ko mu ne ko lii bu jàlloon ak yow mu ni ma laatee dem safara te ñun tey bu nit rombee mbokk yi mu wax na ko sànq wala sëriñ fi ko wax sànq ci sol mbubb dong waaw nga wax ci moom sax ñu ni la ñàkk maandu la dëgg la ka nga romb ca marché ba ni ko romb naa la kër place tel xamoo ndax bëgg na keneen ki nga dendal dégg ko wala déet kon maandu dafay tem boo xamante ni wallaay imam li defaru yëpp buñ maandu woon rek réew mi baax lépp réew mi baax macha allah mais bu ñàkk maandu amee rek lu bare yàqu dëgg la sëñ kon côté boobu la ñuy duggee rek dëgg la sëñ Ahmed incha allah macha allah kaddu yi rafet na imam kaddu yi rafet na trop sëñ Ahmed asalaamaaleykum maaleykum salaam xam naa ni fi may commencé mooy fi mbokk yi daaneel rek tey bu ñu doon jàngalee maanu comme ni ko suñ baay bokk si junjee léegi jantal maaraam mooy lu jub tey nga jël kaas nga sotti ci ndox ba mu fees noonu yi muy tolloo loolu mooy maanu équilibre macha allah yàlla wax ko ci alxuraan ne wa jaalnaakum ummatan wa kadalika jaalnaakum ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnaas yàlla dafa bind xeet wi pour maanoo tax mu bind ñu waxaat ni laqad arsalnaa rusulana yónni naa samay yonent wàccee samay téere pour lan li yaquuma naasa bil qist pour maanu mën a am ndax maanu bu amul mën nañu dund gu teey du am dund gu teey du am moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee saaba yi war ko nga xam ni moom moo doon tabax société bi nga xam ni société am depuis septième siècle ba léegi mooy bi gën a jub moom li mu jëkk wax mooy dafa def ni amara rabbi bil qisti sama borom li mu santaane mooy ñu jub ñu maanu suñu xoolee nag xeet wi pour ñu jub am développement fa ñu jëm ñu àgg fa foog ñu am maanute dëgg la imam ji ñu ne ko léegi maanu googu fi mu war a commencé ci biir kër yi ci borom kër yi imam ji ñu ne ko léegi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak soxnaam Safiya xam nga jigéen dañoo fiir dëgg la yonent bi jógee ko Safiya ñëw ci Aïcha mu naan ko ndaw su gàtt su jul su ñaaw sële loo fa wuti xam nga da koo jëw maanuwul ndax moo naa moo waaye lim nekk soxna yonent bi nga xam ne moom rek la yonent bi takk ci njaq yonent bi dafa tëb ni ko comme ni ko imaam junjee léegi ni ko waqi ko ndax laxat xulti kalimatan law musijat bi maa il baxri la masajtahu yow Aïcha wax nga baat boo xam ni soo ko tafli woon ñu sotti ko ci océan yi dana ko sensé loolu ñàkk maanu moo ko war moo tax ñu war a nekk nit ñoo xam ni dañuy am jub dañuy maanu boo xoolee l'islam au commencement li la xamal ni nit ñi pour ñu dund moo xam ci famille la moo xam ci néew doole ñi fenn rek lañu am yaakaar mooy réew mu am maanu yonent bi mu koy yàlla yónnee mu nekk màkk mu metti lool ñu di ko fu mu jëm ñu di ko torturer ba ñenn ñi ñu rey leen ñenn ñi ñu leen di duma bi muy xalaat première gàddaay gi mooy première asile bi ñu dem pour dem Éthiopie baat bi mu ci wax mooy ñu ci ñor dafa daje saxaaba yi mu ni kaay leen ngeen dem Éthiopie ndax am na buur bu maanu ndeysaan bu fa nekk kon nga xam ni nit ki pour mu dund foog mu am maanu moo tax keroog benn yonent bi yabalee tamit ba ñëwee ba àgg loolu lañ fa gis alaaj maa mu ngi koy junji ci xilaas ba ndax keroog bañ agsee leen Najaasi yu wax xaala Najaasi yu isla abdi xat balagu antum suyumun wa tayru sarri lam yusamay bu ma jumul yaakaar naa loolu la wax imam yaakaar boobu yonent bi amoon tamitam ba yebal fa ay saxaabaam pour ñu ñëw nekk fa asil
dund fa ak seen diine maanu googu ba nee moom lañ fa fekk. ñu mën a am espace bu tuuti mën ci noyyi mën a dund seen ngëm. moo tax maanu bu amul rek daanaka mën nañu dund gu teey dafay daal di jafe. moo tax yàlla wax ci alquran ni inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaan man yàlla day maa ngi dégle ngeen maanu ak rafetal. maanu googu nag tey boo ko doon jàngale ci baatu arab ci firi mi gën a gudd tey firi mi gën a gàtt mooy njub al istiqaama. al istiqaama mooy njub. bu dee firi mi gën a lëw nag mooy lu nekk nga jox ko palaasam. i'taa kulli shay'in haqqahu. ku nekk rek nga jox ko xaqam. kooku mooy maanu. kon daal ci gàttal. loolu lañ ci doon ubbee. dëgg la mu nekk nag lu raar. lu raar loo xam ne tey. waaw fi ñu ko gënoon a soxlaa. foofu la tumuraanke. wallaay dëgg la wallaay dëgg la kii junj na ko léegi. suñu jantal Mara. mu ni capitaine dafa wax ni. maanaam moom ni nga ko firee mooy sécurité. garantie mooy garantie. loolu lu am solo la. ndax loolu histoire moo ko dëggal. Omar ibnu Xataab. imaam junj na ko léegi. munoo wax maanu ba jeex te tuddoo ko. ñu ko imaam tuddee. nguuram mooy nguur gi gënoon a ëpp maanu te ci kaw suuf. ci jamono mu nekk amirul muminin nga xam ne tey mën nga ni tey moo nekk jumay doon tey. ci àdduna bi. Kisra yebal ci moom ndaw. te Kisra bi ko buuram di yónni pour mu jëm ci Omar moom bàyyi na palais royaume boobu Kisra li ko wër ci garde corps kenn xamul nu mu toll. te Kisra lañ doon am doole ci jamono jooju Omar moo ko ëppoon doole ndax moo nekkoon buur julli ñëpp. bi ndaw li ñëwee ci dëkk bi xool gisul garde corps mu xool gisul palais. mu laaj ci kër amirul muminin mooy kër Omar ñu ne ko fee la. mu ñëw ba ci kër gi dajeek benn xale. daa di koy laaj benn question ni ko man de Omar ibnu Xataab laay laaj amirul muminin ndax tey bu ñëwee tey yaa ngi dem ci buuru Arabie Saoudite ni nga ko déggee. mu ne ko am na koo romb ci bitti ci benn tàndarma mu tëdd foofu mu ne ko non fii daal romb ma fi kenn man de romb naa fee benn njaay àll mu ne ko kooku mooy Omar. bi mu ñëwee fekk Omar tëdd ci ker garab gi dagg ci cere tàndarma yi daal di ci sënu di nelaw. bi mu ñëwee ñetti baat yi mu ko wax mooy li jantal Mara wax léegi. mu ne ko xakamta fa adalta fa amanta fa nimta yaa Omar. mu ne ko sa réew mi da nga koo gouverner. ci maanu. nga daal di am sécurité. am tranquillité. daal di nelaw. am stabilité daal di nelaw. moo tax. fokk ñu dellu ci maanu. comme daal foofu la ñuy daaneel ay dëgg la maanu moom xam nga rek temps yi moom ci dëkk bi foog naa Sénégal lañ ko gën a soxlaa sax. ndax nit moom da ngay gis nit ki rek doo maanu ci moom gis nga ko muy dem ak di dellu si. doo xam lu muy lijjanti doo xam lu muy def yow si sa bopp yow mi nga toog yow yaa wax lan lay lijjanti wala lan lay def te dara wóoru la si Chérif. moo tax tam bi dafa xaw important parce que sulli ngeen fi aussi ay bayt yu nga xamante ne nit ñi dinañ si mën a sukkandiku bu baax a baax. voilà xam nga bokk na su luy leeral ñuy sukkandiku su mag ñi luñ fi wax ndax diine lislaam ñaari yàlla rek ñaari raa la rek roy walla romb roy ku jara roy yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam walla nga roy ku ko roy wa illaa nga romb lu sa yoon nekku sànq imaam Maodo wax na ko dafa bokk itam nga xam ne xam nga ba ni tàmbali wax naa ni ñàkk màndu dafa am jikko yu bari yu ko laytaay dem na fi bu tudd ñaaw njort te yent bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax nee na boo desee su ayda lu dul njort nee na nga wutal ayda juróom-ñaar fukk lay yu rafet lu tax ayda ñëwul nga ne xam naa ni loolu du jikko dafa tardé lu tax mu def li loolu da xam naa dafa rëcc wante nangam lay yu rafet juróom-ñaar fukk 70
jamono Seydi Hadji Malick dafa ni lu ëpp lu yàq su jamono foog lu nekk la ko yàq te da ngay gis sëñ Babacar Sy di wax ne di leen màndu su diggante borom bi ak jaamam nga ñëw gis nit def dara rek nga ni kii safara la jëm doy na waar waaw jugé ko nga gis kii lëma saa yu yore kursam nga ni kii àjjana la jëm yàlla nañu yàlla te su leeram fekk mu ngi su mbugal foofu la tubaab bi di wax l'apparence est trompeuse l'apparence est trompeur xam nga lu ñuy wax ni l'habit ne fait pas le moine mais tubaab bi am na ñu si yokk wante ça te permet de rentrer dans le monastère c'est vrai de dëgg la c'est vrai sol kaala yore kurus yore kol wallaay taxul nga nekk sëriñ parce que am na ku doon laaj benn nit ku kaalaw du ko laaj kooku ni ko xaw ma ko mun ko yow sa kaala gu rëy gii nga sol ak sa kol bi yëpp ndekete lu lay laaj xamoo ko waa ji teggi kaalaab tegal ko ni ko tontul sa bopp pour wane ni Sénégal doomu aadama lu ko yóbbaale dafa yomb sëñ Babacar Sy dafa doon muslu si ñaar yàlla na yàlla musal loo dégg gëm ko yàlla na yàlla musal loo dégg weddi ko surtout nga xam ni lu sëñ Ahmed Fall doon wax ni l'islam diine diggu doomu la Pamatar Kebe dafa doon wax ni bokk na su lu ma neex si yow lu ngay indi waxtaanu mag ñi njëkk ñi ndax ñoom dañuy tënk xam-xamu mag ñi ndax ñoom lay nit ñi di bind si ñaari livre dañ koy tënk si ñaar kàddu te dafa am solo ñu si leer nga xam ne nag léegi tey lu tax mandu thème bi nekk mandu su atte daf fi tumuraanke Sénégal bi wallaahi boo xoolee luy màndargaal atte justice maanaam yoon day am balance la ak benn xeetu marto maanaam justice day réprimer mais lu jiitu réprimer am na benn balance te balance lu ñuy wax ni diine l'islam bëgguñu kuy sàcc balance na fexe ba ñaari boor yi daal di yem maanaam lu ñuy wax diine l'islam diine diggu doomu la léegi nag diggu doomu googu frontière la ràññee gi nag moo ko jafe fan la diggu doomu bi yem te nit ñi nag ña nga sa cat ya nekkuñu si digg bi ndax des fois lu gën a yàqu rek si diggante bi moo ko yàq donc man dama jàpp ni nit ki dafa war a yar boppam su éviter ñaaw njort yemale lu ñuy wax ni lekk sax da nga si war a màndu ndax dañuy wax ni jàngoro bu nekk ñun yàlla la wante neen fër loxo borom la nga xam ne nag loolu dafa nekk temp nga xam ne bàyyiwul dara dëgg la war nga màndu su denc secret ndax bokk nañ su ñetti jikko naafeq nga ñàkk sàmm sa ndénkaan dëgg la moo tax mag ñi bu la daan yar dañ lay wax ni bokk na su yar nga sàmm sa ndénkaani kilifa maanaam nga sàmm sa confidence bi nga xam ne sa kilifa wax na la ko nga fexe ba fam la ko waxee lu ñuy wax am na lu ñuy wax nit ki am na lu ñuy wax nit ñi te wute na fam la ko waxee nga sàmm ko ba mu yem foofu dëgg la Chérif gis nga des fois da ngay toog si jataay sax comme ni ñu ko waxee ñuy kaa yow nga ne pat muy wax di wax ba si yàgg rek ni yow man de ki may waxal mi ngi mel na muuma yow moom sa jataay neexul ndax neexoo waxtaan la parce que ki ngay waxal dafa maandu waaw mais boo maandoo sax des fois dañ lay beddi ci société bi parce que duñ la considérer parce que ñoom ñi gën a considérer mooy ñuy wax ngay wax ñu jokkal maa mais tey ngay xam taal bi comme tey ma ñëw ni Chérif lii rek ma ni waaw moom kay nii la mel wala ma ñu tey dafa tàddi waaw tàddi rek lay def kii mais bu fekkee yow da nga maanu bu waxee benn yoon waxaat ñaari yoon ñett tontu woo ko dootul ñëw ci yow du dëgg bi rek ngay may
nga taal boo ko ëppul du boy. du boy rek ay def. ma yokkal la si benn loxo du tàccu. ñaari loxoy tàccu. gis nga soxna Aïda foofu laay duggee rek. ñu ñëw si niswatul fil Madina. ci Sénégal comme que ñu màggee moom comme que société bi la ñu dégg. am nañu imam ñu bàyyi ñu xadisee. waaw loolu dëgg ñu dellu si suñu société. dëgg la. gis nga ñàkk a maandu bokk na si sax soxna Aïda ñëw dénk ma 5000 bu wow koŋ. midi 17h mu jël si ko ma jox ko ñaari 2000 ak benn 1000 francs. bokkul ci maandu ci nu mu la ko joxee mooy kóolute moom la oustaz junj léegi nii. ci waa diggante ñaari xarit. aussi Hadji Chérif laal na ko léegi quand tu n'es plus ami avec quelqu'un. respecter le secret qu'il a partagé. wallaay ndeysaan. léegi nag ñàkk maandu gi léegi nit ñi. ci wàllu xarit sax ci ngay gën a ragal ca parce que. xarit li mu lay xamal dafa bëri Imam Fall. bilaay. li ngay partagé ak moom dafay bëri. li nga dul wax ak say waajur ngay wax ak moom. bu fekkee ne maanduwul ça cause problème. wallaay dëgg la. bu ñu ñëwee si niswatul fil Madina. ñu delluwaat ci suratul Yusuf. niswatul Madina fii Sénégal ma yokk ko ci. niswatul Madina fii Sénégal parce que niswatul fil Madina li indi coowu Zuleyqa ak Yusuf bi lu ko génnee. parce que ñu ñuy wax jigéenu Médina bi ñi nga xamante ni wax nañu c'est des femmes branchées. ñoo nekk ci diapason bi. ñoom ñi nga xamante ne ci information fuitée ñoo koy kaa. ci biir salon yi da ngay gis ni. ñi gën a ñàkk maanu soxna Aïda xanaa nga représenté leen. mooy soxna yi nga xam ne da nga may foofu parce que dañ lay defaral sa micro. ba bàyyi imam mu rebondir ci loolu. voilà. waaw xam ñu ngi nga ñëwaat léegi développé lu am solo macha allah. ñu delluwaat léegi ba léegi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sërif wax na ko sànq. bi mu fiy jóge ñu ni ko bàyyil ñu loo ñuy bàyyeel. dafa ne maa ngi leen di bàyyee rafet njort. ci jaamu yàlla yi. mu tegal ñu ci waaye rafet njort ci borom bi subhanahu wa taala. bëgg na nga maanu ba àgg ci bu ñu la tuddalee nit rek. nga seede ci moom lu baax. dëgg la. moo tax mu ne la rafetal njortu ci jaamu yàlla yi mais rafetal njortu ci borom bi subhanahu wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci maandu xoolal fi mu tegoon baayam bu baax bii di Abu Talib. bëggoon mu tuub dugg ci diine islam ba bi mu demee ba toll ci sukuraat ñu bëgg koo sabaat bëgg mu wax ko waxu ko ndax loolu la yonent bi wax mais ki dend ak moom nee na ko wax na ko yonent bi déggul moo tax yonent bi ni ko dégguma ko. sallallahu alayhi wa sallam de. dégguma ko bëggoon baayam dugg ci diine islam. ñu bëgg mu wax baat bi ñu ñëw ba joxe nopp déggul moom ak li mu bëggee yépp pour mu tudd diine islam mu ni dégguma ko foofu la maandu yam foofu la maandu yam moo tax loo xër ci nit maandul loo bañ nit maandul waaye ki nga bëgg lu ñu wax nga rafetal jëm ca moom ki nga bañ lu ñu wax nga nangu ñaawal jëm ca moom. mais boobaa ñu jëm fan. kenn xamul kenn xamul. te maandu. xam naa ci wax na sax mais maandu dafa mel na nag dafa ñun ñëpp ñu ngi jógee ci Adama ak Hawa. yàlla ba mu leen yóbbu ba aljana. dafa leen a tere kat. est-ce que du seen ñàkk maandu googu moo ngi topp ba léegi. te bàyyiwunu moo ñu topp te bàyyiwunu. moo ñu topp ba léegi de. te bàyyiwunu. lépp a ngi nii. wallaay. lépp a ngi nii. bàyyil ma fi lii. ndax yàlla fu mu diglee dina fa tere. mais ñàkk maanoo tax. waa gaa bali xew lépp xew tey. doy na waar. bali xew lépp xew tey. wallaay. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li ko war def na ko. jàngale na. ñu ko wuutu ci kaw suuf. li leen war ñu ngi ci. sànq ba léegi mbokk maa ngi tudd Serigne Babacar Sy. wax nga ko sànq dégg naa boo ko daan dénk dara. na nga ko fase woon. kenn du ko fecc. dëgg la soo ñëwee noonu la ñu war joxaat la ko. waaye ñu jox la 10 000 francs bu sew. nit ñëw di wut wecc nga wecc ko ci sax. wallaay dëgg la. parce que nit ki dina xam li nga ko dénk lan la. laal nga ko. waaw doo ak maandu. xëy na nekk nañ nag ci jamono joo xamante ni lu jafe la. ndax li Cheikh Seydi El Hadji Malick wax ci. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaawam. Jibril ñëw na fi jël si fi fukk. maanaam bokkoon na ci fukk yooyu. min ba'dihi naazilun yaa an fayar faw yaa. fukk maanoo ngi ci biir. waaw. kon nag fu ñu jëm. moo tax mbokk bi tuddee na ko sànq
naka laati njub al istiqaama te seen Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mbooloo dafa ñëw dajee ñëw ni ko dañoo bëggoon nga ñaanal ñu al istiqaama mu ñu tekk ba mujj yàgg mu ñu leen mënul nekk ci jamono jii ñu nekk al istiqaama bi haazal waxt ñu ne ko amu ni xayri mumkin mu ñu mënatul nekk ci bii jamono ka jafe dafa jafe moo tax nee na moo tax mu ñaaral leen xabul waaw mu ñaaral leen xabul moo gën a yomb dëgg la waaw léegi moo tax maandu ci jamono jii ñu nekk lu jafe la mais doomu aadama dafay def yitte di tër di rendi comme ni ko Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Sy di waxee soxor dafa nekk ci yow nga tër rendi wallaay ñàkk a maandu dafa nekk ci yow nga xër tër dëgg la dëgg la iñaan dafa nekk ci yow nga tër rendi parce que nee na kenn du muñ a xol xel la ñuy muñe mais sa xel ngay dawal le wallaahi ci yu baree mais ay demi pourquoi ma ñàkk a maanu ba buy génnee télévision sax may wax ci moom wala te man du tee muy toujours muy nekk ci Malikia TV di sañse di toog di wax wala sërif mi di wax di nga ne daal comme man wax ji may wax man du ma jëriñ dara te ñoom sax da leen a jëriñ wallaay parce que Cheikh Sidi Hadji Malick Allahu taala anu bi Mame Raw Xadu Ngom Allahu taala anu ñëwee ni ko dañuy saaga tarixa rek wallaay may ñu ku ñu tooyati ñu def ak ñu jëflante ko ak yow mu ni ko ëpp naa def xoolal service bi ñu leen di rendre compte ndax lu ñu def yu wuñ def ñu joxaat leen ko parce que dañuy xëy di wax ci yéen rek wallaahi parce que nag ki maanduwul toujours mi ngi wax ci yow mais lu mu wax yow ñu lay bindal yiw yow muñ ko rek wala sax wax nga lu am solo nag Chérif mooy maandu da nga koy lëkkaleeg muñ de